bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal ci seen émission bii di tànneef di ci dalal rek Oustaz Hady Niass muy tontu seen laaj Oustaz Hady ñu wéyee laaj yi nga xam ne rek tàmbali woon nañu ko wàññi yenn yi ñu continuer ko rek kii dafay laaj nee na am na ci saxaaba yi koo xam ne julliwul te dugg na àjjana ndax loolu am na wala déet wala bu amee nan lañ ko mën a leeral. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi al qiyama. al Oustaz Assane Diouf maa ngi lay nuyu di jaaree ci yow di nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di leerloo leer ak jamono ñu bokk leen boole juróomi baat yi ñu yàlla boole muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. al Oustaz Assane boo demee ci ulama wu sira siratul xalabiya ibnu Hisham dafay wax ne dafa am benn sahabi bu ñu tuddee Usayrim mi ngi bokk ci Bani Ashhal moom benn bis la famille bi yëpp tuub dugg ci diina ji waaye moom kenn rek moo bañ a tuub moom kenn mu ne du tuub yàlla dogal keroog xaswatul Uhud mooy xareeb Uhud ba mu ñëwee ca bëccëg ba la door a tuub dafa tuub rek jël ngànnaayam la dem ca xare ba yàlla dogal ñu ray ko sonnuta julli wóorut joxewut asaka ajiwut màkka saaba yi ñëw wax ko yonentu bi ne ko tey de am na ki tuub tay nga tuubal ko yàlla dogal jël na ngànnaayam dem ci xare ba dee tey sonnu sax julli yonentu bi ne innahu min ahlil janna ci waa aljanna la bokk kon kooku al Oustaz Assane mooy Usayrim bokk ci Bani Ashhal famille bi yëpp tuub ci benn bis ba mooy moom kenn mu yéex a tuub ba keroog xareeb Uhud keroog bis ba la tuub jël ngànnaay la dem xeexi ñi rey ko ci bis ba yonent bi ne innahu min ahlil janna xasan. jërëjëf Oustaz Hady kon rek ñu xam ne yéene ak pas-pas moo am solo bu ko nit ki xesee am rek ñàkkatul dara Oustaz Hady kii dafay laaj nee na benn soxna la soo xam ne dafay njëbar jëkkëram pour lu mu ko laaj rek mu jox ko ndax loolu dagan na wala déet. Xasan liggéey sa jëkkër daal ba loo ko laaj mu jox la ko damay ragal mu jural la bu ëllëgee doom ju ñuy liggéeyloo ba luñ ko laaj rek tamit mu joxe ko waaye li gën a dal xel daal moo doon liggéeyal sa jëkkër boo liggéeyaloon sa jëkkër daal ba jot xol ba loo ko laaj mu jox la ko bu ëllëgee mën a laaj jural doom joo xam ne dafay liggéeyloo ay moromam mbaa mu liggéeyloo sax ñoo xam ne ñoo ko mag loola moo gën a dal xel ci liggéey sa jëkkër demal nga remplacer ko liggéeyal sa jëkkër su boobaa mu jural la doom ji soo ko sàgganee nag ba dem liggéey sa jëkkër yóbbu ko ci sëriñ yi maaman yi ñu jox ko mu lekk mbaa mu jox ko mu naan mbaa ñu takk ko soo liggéey doom ju ñuy takk rek di ko sëf ak di ko liggéeyloo nga cay jëlee Xasan. jërëjëf Oustaz Hady kii itam dafay laaj nee na benn waay la boo xam ne ñaari tur la am ndax turu aada ak tur yi nga xam ne mooy turu diine ni ñu ko mën a waxee mel ne comme li ñuy wax ay Mbay ak Babacar mu ne bu demee ba ñu koy ñaanal di war a tudd turam ban tur ci ñaari tur yooyu la ñuy war a mën a jëfandikoo. waaw tur ba ci ëpp réseau rek ndax réseau bi ci ëpp réseau nag mooy turu cosaanam wax ndax Aboubacar Siddiq moo ëpp réseau Mbay moo tax daal yonent bi dafa daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam dee leen rafetal seen tur yi ñu ne ko lu tax mu ne bu yowmal qiyaamee dañ leen di wooyee ci seeni tur te xam nga ku sañoon nag pencam yàlla mépp taxaw ñu ne ay na Aboubacar nga ne maa ngi nii mooy gën a dal xel nga ne ay na ana Mbay ñu ne maa ngi nii nga taxaw ñu ne ay na ana Saalihu Bey nga ne maa ngi nii moo gën a dal xel ñu ne ana Saal mën naa am sax ñu jaawale ko Sall ndar ko yi su boobaa loolu daal dara jëlu ko kon nag foo yee nit ñi ci seen turi cosaan yu rafet ya moo gën
tur yi nga xam ne baaxut rafetut te yàlla sax da koy tere wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu al fusuqu ba'da al iman xasan. jërëjëf Oustaz Hady loolu it foofu itam Oustaz Hady sa jar na taxaw ndax bokk na ci phénomène yi ñuy seetlu ci biir société bi bari na façon tëgginu ay tur léegi yoo xam ne ndaw ñi dañ koy def léeg-léeg ñu ne la lemzo léeg-léeg ñu ne la ay tur yoo xam ne daal benn la ñuy lem rek dañ ko ba mu nekk leneen yaakaar naa loolu itam nekkul loo xam ne lu ñu encouragé la. xasan lu bon la lu ñaaw a ñaaw la yonent bi diirëb lu mu fi nekk sallallahu alayhi wa sallam ku mos a ñëw dugg ci diine ji indiwaale tur wu ñaaw dafa koy soppi bu sa tur rafetee mu bàyyi ko ca Aboubacar Abdullah ibnu Abi Quhafa la indiwaale da ko caa bàyyi Seydina Omar ba même ba mu tuubagul noonu la tudd yonentu bàyyi ko ca Seydina Ousmane ba mu tuubagul noonu la tudd yonentu bi bàyyi ko ca Aliyu yaay ji da ko tuddee tur baay ji tuddee ko tur yaay ji tuddee ko Xaydara ji firi gaynde baay ji tuddee ko Ali waaye gis nga turu baay ji la ca yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi daan ko wooyee su ko defee tamit bëri na ci ay soxnaam ñi tuddoon Juwayriya ñi tudd ñeneen ba fa ñëw soppi seen tur yi tuddee leen Zeynabu bëri na ci saxaaba yi ñu ñëwoon dugg ba ñu dugg ci diina ji ñi tudd Asadu ji firi gaynde ñi tudd Xarbu ji firi xare ñi tudd Xantalatu ji firi xettar ñi tudd Xajaru ji firi doj ndax arab yi ñoo baaxoo tuddee seen doom yi tur yu ñàng gàtt nga ci ñoom ñi ñàng ci xare ndax ñoom gerkat lañ tuddee seen jaam yi tur yu rafet ndax ay marchandise lañ bu ñu leen di jaay mu gaaw a jar moo tax ngay dégg ay rabaax ak tur yu mel noonu waaye yonentu moom fu tur mo sa ñaawee rek boo tuubee mu dégaase ko indi la tur wu rafet bu tur rafetee nag mu bàyyi ko ca noonu kon liñ cay déggee yow mi may déglu nekk ab xale bu góor sa baay sonn ci yow nga juddu xamoo fu mu lijjantee xar ba rendil la ko indi ilimaan ak ni man mbaa mu indi ab sëriñam ak ni jot ji jamono ji xatee mu noddu sa noppam day jor li xam ci sa noppam càmmooy taf li ca te tuddee naa ko saalixu nga xam ne boo jëloon turu yàlla yi woowu tur rek mu dugalaale juróom-ñeent fukki turu yàlla yépp ak juróom-ñeent donte dugul sax turu yàlla moom waaye moom ëmb na ko ndax boo jëlee saat 60 alif maanaam benn bi muy 61 laam gi 30 xaaloon ko 8 99 la lay jox yow nag nga ñàkk fayda ci mbedd bi say morom soppi sa turu baay wa yàlla di ko tuddee la turu woo xam ne rendi luñ la xar wuñ ilimaan doo ko nag naan la saal nga mu jaral la xeex ba bu ko kenn soppi sama papa tuddeekul ma noonu ñu tuddee la maanaam tamit Suleymaan di turu ab yonantu bu baax bu tedd bu boolee nubuwatu ak nguur liggéey ci diine ji liggéey bu yaatu nga ñàkk fayda nekk ci mbedd mi say morom tuddee la tur woo xam ne reyu luñ xar fenduñ ilimaan tuddee la siib te loolu sax mën naa tekki janax moom yàq rek loolu kon baaxut demeet yeneen tur yu ñaaw yooyu ku fi newoon sa foofu ngay yendu kon daal diina ji diine rafetal la yonent dafa daan wax ne yàlla dafa bëgg rafetal ci lépp lu mën a doon xattaa bu ngeen ni rendi sax rafetal leen rendi ga xattaa bu ngeen ni loj sax rafetal leen loj ga kon rawatina ci tur te tur nag xasan dafay jeexital ci kiñ ko tuddee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon benn yahud bu bon maanaam yar ñaari mbaam bu ñëwee ba ci péncam Madinatul Munawwara mi rek dóor leen benn bi mu tuddee ko Aboubacar benn mbaam bi mu tuddee ko Seydina Omar daal di ñëw ba ci pénc mi dóor Ali Omar Ali Aboubacar yàlla natt ko benn bis mu leen di defal ngooñ noonu ak dugub rek ñaari mbaam yi benn wéq ko ca bët ya tuuru ñu ñëw wax ko yonent bi ne ko ki la gënoon a bañ ci dëkk bi ba jël sa ñaari saxaaba yi tuddee leen ñaari mbaamam yi benn mbaam ma de wéq na ko ba bët ya tuuru na mu ne déw ma fa de laajte fu ma de waaye wóor na ma ne bu ngeen toppee tànk yi mbaam mam tuddee Omar moo ko wéq ji koy Omar yee ja moo cay feeñ kon loo tuddee nit rek tur wa dafay jeexital ca kañ koy wooyee kon ba léegi yaa ngi dégg olof yi sax di wax ne boo tuddee nit mu jël ci moom juróom-ñaari jikko am ñu ne mën naa jël ci ñoom sax juróom-ñaar fukki jikko kon yow ki ngay wooyee tur yi bu fekkee ab sàcckat la bu jëlee jikkoy sàcc jël jikkoy ñàkk a wax dëgg jël jikkoy rambaaj jël jikkoy këppu kees yooyu boo koy lim ci yu bon ba mat juróom-ñaar fukk mbaa juróom-ñaar kooku penc mu nekk dana ko yàq kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ci wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu al fusuuqu ba'dal iman al Oustaz Assane. jërëjëf Oustaz Hady
kii itam dafay laaj xam naa ñu bari nag duñu xam loolu ndax dafay laaj natt bu ñuy tuddee ñetti xomb nee na natt boobu mooy ndax dagan na wala xasan d'abord natt daal ci boppam boo ko wëlbatee rek mu jox la nattu moo tax natt yi ci bëri ci nattu rek lay mujj mën naa nekk nattoo nga nattale sonnuñ laa nattal kon yow natt bi soppeeku na sa natt mën naa nekk nattoo ki ñu dénk xaalis bi natt jox ko mu lekk ko wala mu tukki wala mu dee sonnut koo leeral lu dul bis penc ci lay leeree loolu nekk na nattu ci moom mais nekk na nattu ci ñi nga xam ne ñoo yëkkati woon seen natt yi jox ko ko wala nattu bi soppeeku natt boo xam ne mujj nañ sax kalaamante ñoom ñëpp jëm police ñuy jéem a régler natt ba yooyu kon nattu daal bu soppeeku nattu baax na ndax dafay dugg ci buntab wa taawanu alal birri wa taqwa ndax ñoon ba xam naa soxla nga am soxla ñu dagale suñ soxla yëpp jox la ko nga dem mën a faj sa soxla boo liggéey ñu dagale suñ soxla yëpp jox la ko yow nga mën a dem faj soxla ka ëllëg ñu jox ko keneen kooku dugg na ci loolu waaye bu duggee nag nattu bu soppeeku maanaam nattu bu soppeeku nattu kooku dugg na ci ne wala taawanu alal ismi wala udwaan te loolu lu jar a daw la ñetti xomb yi ñoom dañ koy wax maanaam mooy tey ñi boole ñun ñi ñëpp suñu alal léegi ku soxla ñi teggil la waaye kuñ teggil foo mën a jaar tamit da nga teggil ña la teggiloon loolu de ñaari xomb la yu baax a baax xomb dajale gi baax na ci dimbalante xomb tasaare gi kenn ku ne jot li nga joxe woon baax na bu ñetteel bi nag moo bon mooy tey yow gannaaw bi ñu la teggilee ba pare ku bëgg yow nga lebal ko ñaari junne wala ab junne da nga koy jox ñaari junne ne ko nag yow daal fekk ba may mën a fayee ñaari junne yi loo ma jox tamit dañ koy annulé mën na def weer wu ne mu jox la téeméer wala weer wu ne ñaari téeméer wala weer wu ne ñetti téeméer waaye yooyu yëpp duñ ko boole waaw loolu lépp kenn du ko boole ci ñaari junne yi moom daal kañ lay bor ba di mën a teggeeku mooy keroog ba mu yëkkatee ñaari junne yi yow jox la ko kaas comme noonu nga ko joxee woon kon moom mën naa dem sax ba jox la lu ëpp junne lu ëpp ñaari junne xam nga yooyu nag moom dëgg dafay bokk ci yaay wal seen laa taakulu riba ad'aafan mud'aafatan kon yooyu loolu bon bu jéggi dayo la te loolu tasaaroo na Saalum tasaaroo na Bawal tasaaroo na ci jigéen ñu bëree bëri am na ki ñoo xam ne sax buñ ko teree seen soxna yi boobootul sëy ba jaaree fa yàqu te loolu lu bon la buntab riba la boo xam ne ala kulli haal ku ko bàyyiwul tuuboo ko ba dee bu la yàlla jéggalu mën ngaa dem safara te loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon ñaari xomb ya baax na mais nga teelu xomb boobu daal baaxut man daal li ma xam ñaari junni nga ma lebaloon su ma dugalee ñaar téeméer nga ne 9000 moo des ma joxe waat téeméer nga ne 8500 ma joxe waat yeneen ñaar téeméer nga ne 7500 waaye daal feeg maa ngi joxe par téeméer ak ñaar téeméer daal moom loolu kenn du ko compter waale la ñuy compter daal mooy ñaari junne ya ma la joxe woon kaas rek feeg mënoo koo fay ñu ne loolu mooy ñetteelu xomb bi ñetteelu xomb boobu nag damay ragal mu xomb la ca safara ëllëg te loolu musiba la xasan jërëjëf Oustaz Hady ñu sant la bu baax a baax ci tontu yu leer yooyu te am solo yaakaar naa yooyu itam bàyyi na xel bari na alal joo lekk ndeke alalu jàmbur la te foog nga fay ko boo ko fayulee ci nii di nga ko fayee ci nale te ci ñaar yi benn baaxu ci kon Oustaz Hady ñu sant la gërëm la sant ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci